بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. mbokk yi ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara di ñaan sunu borom bi tabaaraka taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ñëpp di ñaan sunu borom bi azza wa jalla mu defal leen saadat daareen te defal ñu ñëpp di ñaan sunu borom bi tabaaraka taala mu defal ñu tawfiq sunu borom nangul ñu sunu jaamu yàlla ci koor gu weeru tedd wi ñu nekk. tey xam naa di ñëw ci benn leeral bu gàtt boo xam ne aaje woon na leeral tuuti muy baat bi nga xam ne mooy baatu alwahabiya, maanaam kalima bi baat bi alwahabiya. ndax ñu bari dañ koy jëfandikoo ci ñi nga xam ne dañuy jàkkaarloog adiya u salafiya, ci ñi askanoo ci ak sufiyank wala ñi askanoo ci al ashariya, muy baatu wahabiya muy wahabisme. léegi liñ ci bëgg a leeral mooy baatu wahabiya ku ne xam ne nisba la maanaam dañ koo askanale, maanaam kiñ ko askanale mooy Muhammad ibn Abdul Wahhab, maanaam askanale wuñ ko Muhammad ibn Abdul Wahhab ci jëmmam, waaye baayam nisba gi ci baayam lay dellu muy Abdul Wahhab mi ko jur. Abdul Wahhab ñu askanale ko lisim bañ ko laafal muy turu suñu borom bi azza wa jal. loolu dana ci ñëw bu soobee suñu borom azza wa jal. waaye adiya u salafiya ñoom dañoo bi ñu jàmmarroog maanaam suufiya ñoom dañuy wax ni maanaam turu wahabiya seeni noon, seeni adversaire, seeni xusuum ñoo ko fent tuddee leen ko ngir jublee leen ci xalab wala ngir jublee leen ci foñ loo doomi aadama yi. maanaam daal baatu wahabiya seeni adversaire ñoo ko sos, maanaam sufiyanke yi wala ñenn ci ahlu sunnat wal jamaa ñoo ko sos raafal leen ko ngir lan ngir di leen ko ñaawale. waaye loolu wérut. li ñu bëgg a leeral mooy baatu wahabiya ci jëmam ñoom ñoo ko sos, ñoo ko tuddee seen bopp. maanaam adiya u salafiya ñoom ñoo tuddee seen bopp ay wahabiya avant nit ñi di leen woowee ay wahabiya. man nag wax dëgg yàlla damay leeral rek maalum man moom dama leen woowee ay wahabiya ndax gannaaw nit ki boo taxawee ne nanga bëgg ma ko man dama la ko woowee xanaa par ay yenn bërëb. moo tax man adiya u salafiya lay jëfandikoo, waaye damay leeral rek maam leeral ci ne ñoom ñoo tuddee seen bopp wahabiya. buñ demee ci seen téere dañuy fekk seen téere yi ñu ne ñun ay wahabiya lañ. ñoom ñoo ko tuddee seen bopp te loolu dinañ ci dellu ci référence yu bari ci seen téere yi bu soobee suñu borom bi azza wa jal. nga xam ne ñoom dañ cee bind ay téere maanaam ñi ñuy woowee al wahabiya muy adiya u salafiya salafiyatul mu'ansira ñoom ñoo tuddee seen bopp ne ñun ay wahabiya lañ. ñoo ko tuddee seen bopp ci seen bind téere, ñeneen ñi doog a jóg di leen ko tuddee. loolu lañ bëgg a leeral bu soobee suñu borom bi azza wa jal. tayib li ci njëkk mooy mbokk yi tur wi ci jamonoy Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu azza wa jal, ci jamonoy Muhammad ibn Abdul Wahhab jamono jooju carrément lañ ko tuddee seen bopp daal di d'accord nañ daal di wax ne ñun ay wahabiya lañ. d'accord nañ ñun ay wahabiya lañ noonu lañ ko waxee nga xam ne nëbbuñ ko laquñ ko waaw. li ma référence bi ma leen njëkk a jox mooy ad-duraru saniya fi al-ajubati najdiya nga xam ne benn téere la boo xam ne àgg na ba 16 volume 16 xaaj, maanaam fukki xaaj ak juróom-benn. mbooleem ulama yi bokk ñu askanoo ci daaw bi ci seeni rasaayil ak seeni bindante la ñu bind ci wàllu pas-pas ak yenn masala yi ci jamonoy Muhammad ibn Abdul Wahhab ba jamonoy mujj yi moom lañ ci dajale. kan moo ko dajale bu dee man taxqiq ba yoon bi nga xam ne Abdurahman ibn al-Qasim al-Asimi moo ko an-Najdi moo ko dajale. mbokk yi page bi ma def boo demee ci ad-duraru saniya fi al-ajubati najdiya ca volume 1 maanaam jukki bu njëkk ba ci page 556 maanaam mooy page bi ma def xoolal waa ji li mu wax. nee na wa saara baadu nnaasi yasmacu bina macaashira alwahabiyati wala yacrifu xaqiqata ma naxnu calayhi wa yansubu ilayna wa yudifu ila diinina ma la narjicu ilayhi fa bacduhum yataqawal calayna wa yansubu ilayna alsafaasif walabatil tanfiran linnaasi can qubuli hada ddin. maanaam wax ji kan moo ko wax genn kilifa ci ñoom, kilifa gu mag gu ñu wax Muhammad ibn Cheikh Abdulatif ibn Abdurahman. Muhammad ibn Cheikh ibn Abdulatif ibn Abdurahman kenn la ci daawa salafiya bi, kenn la ci kilifa yi. maanaam fekk risaala bi mi ngi tàmbalee ci page 564 nga xam ne boo àggee daa wax ne min Muhammad ibn Abdulatif ibn Abdurahman ibn Hasan ali Cheikh ila man yaraahu min ahli alqura. ab leetar la doon bind, maanaam ak kilifa ak wahabiya, kilifa ak adiya salafiya moo doon bind ab leetar doon ko yónnee nag
من إلى من يراه من أهل القرى ورؤساء القبائل من أهل اليمن وعسير وتهامة وشهران وبني شهر وقحطان وغامت ما بدك يوني أي تندو ينكون شي جزيرة العرب تندو يكون يوني لكن تلا وخيني أما بعد فإنه لما كان في هذه السنة تلا واتش بوخني فلما رأينا ذلك وجب علينا الدعوة إلى الله بالحجج والبراهين وهي طريقة النبي الأمين وسبيل من اتبعه من الصحابة والتابعين ومن سلك مناهجهم إلى يوم الدين كما قال تعالى قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة تلوخينا وكتبنا من الآية القرآنية دي واتبني وصار بعض الناس يسمع بنا معاشر الوهابية ولا يعرف حقيقة ما نحن عليه لي من ci page 566 volume 1 maanaam jikk bi njëkk bi xëtum téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn maa wax ji lan la nee na wasaara baad naas ñenn ci nit ñi dañoo mujj di ñu dégg ñun wahabiya yi nii la ko wax ju leer nañ maachir al wahabiya nee na nit ñi dañoo mujj di ñu dégg ñun wahabiya yi maanaam Abdulatif ibn Muhammad ibn Abdurahman ibn Ali Cheikh ibn Hasan al Ali Cheikh moom ma wax nee na ñun ay wahabiya lañ yasmau bina maachir al wahabiya d'accord léegi bu fekkee kilifa gi ci daawa salafiya moom moo taxaw ne ñun ay wahabiya lañ kon kay ñoo ko njëkk ci tudde seen bopp maanaam bu ma bëgg a leeral nag du aw tur woo xam ne seeni noon ñoo jékki-jékki fent ko abadan ñoo ko njëkk a tudde seen bopp nit ñi fekk leen ci loolu benn la lii bëri na loolu waaye loolu benn la ñaareel bi boo demee ci téere bi maanaam même téere bi di ad-duraru saniya fi l ajubati najdiya ca volume 16 maanaam jukki fukk ba ak juróom-benneel muy volume 16 ci page 353 maanaam xëtum ñetti téeméer ak juróom fukk ak ñett boo àggee ñoom ña ngay wax ne wa min maxaasini alwahabiyati annahum amaatu albidaa wa maxawha wa min maxaasinihim annahum amanu albilad allati malakuha wa saara kullu ma kaana taxta xukkihi min hadihi albaraari walqifaar yaslukuha arrajul waxdahu ala xamaarin bila xafr nee nañu bokk na ci rafet wahabiya yi ñoom ñooy wax bokk na ci rafet wahabiya yi mooy wahabiya yi dañoo rey bidaa daal di far ak bidaa waaw moom ñoo ko wax maanaam ñoom ci jëm ñoo tuddee seen bopp ay wahabiya te taalif na ci ay téere carrément taalif na ci ay téere loolu waxi kan la mooy Usmaan ibn Sanad al Basri kenn la ci ñoom ci daawa bi ci taarixam daa wax ne wa min maxaasini al wahabiyati annahum amaatu al bidaa wa maxawha daa bokk ci rafet wahabiya yi lii min ci volume 16 page 353 tey yemuñ ca loolu boo demee ci volume 12 mooy page bi ma tax volume 12 ci page 263 xoolal fi lan la wax nee na wa qaala falawla mu jàng laaya ji wax ne laaya ji suñu borom azza wa jalla wax ne falawla nasarahum alladina ittaxadu min duni illahi mu ne fa abaytum hada kullahu wa qultum hada diinu alwahabiyati mu ne wa naam huwa diinuna bihamdillah maanaam ñoom ñoo jëm ni ñoom ñoo wax ne diinay wahabiya mooy sunu diine maanaam sunu diine ji diinay wahabiya la loolu mi ngi ci ad-duraru saniya fi ajubati najdiya afwan ci page 267 nga xam ne noonu la ko waxee nee na naam wa qultum hada diinul wahabiya moo tax ci ne naam huwa diinuna maanaam mooy sunu diine loolu bokk na ci yi nga xam ne wax na ko ci biir boo demee ci page 28 boo demee ci page 28 ci même téere bi wax nañ ne maanaam dañoo wax ne xam nga fi moom dañu fi daa gën a leer ndax maanaam ci même volume bi di volume 9 wala volume 16 maanaam xaaju fukki bi ak juróom-ñett ci page 228 nee na fa kadalika alwahabiyata wala falidalika afwan falidalika alwahabiyatu yasummuuna madhabahum aqidata salaf wa min hunaka ankara al-i'tiqad bil awliya nee na maanaam pas-pas bi maanaam manhaj bii di manhajul wahabiya dañoo weddi maanaam seen manhaj bi dañ ko tuddee pas-pas manhaju salaf maanaam pas-pas salafu saalih maanaam kon léegi jox naa la ñeenti page ci biir seen téere ñoom bi tudd ad-duraru saniya fil ajubati najdiya mu nekk téere boo xam ne téere bu yaatoo yaatu la nga xam ne àgg na comme ni ma ko waxee sànq daa nekk 16 volume ñoom ñoo wax ne suñu daawa bi daawa wahabiya la
waaye yemul te loolu dañoo taalifaat ay téere maanaam ñoom dañoo taalif ay téere spécial pour tuddee seen pour gën a continuer tuddee seen dox bi daawa wahabiya am na ku ñuy wax docteur Khalil Harras wala sax bala ñu agsi ci docteur Khalil Harras nga xam ne téere ci taalif maanaam ñoom ñoo taalif ay téere tiitiree ko ne suñu daawa bi daawa wahabiya la maanaam ñoo ko tuddee seen bopp am na jëmm ji ñuy wax Mouhamed Hamid al Fiqi kenn ci seen daawa bi moom daa taalif ab téere tuddee ko atharu daawati al wahabiya fi l islaahi addiini wal umraani fi jazirati al arab wa gayriha maanaam effet bi nga xam ne daawa wahabiya def na ko ci jéem a defaraat diine ak dundalaat ci biir jaziratul arab maa ab salafi moo tuddee téere bi nii Mouhamed Hamid Fiqi moo doon wax naan maanaam miyaar bi nga xamee ne nit ki mi ngi ci sunna génn ci bidaa tabiri ci sunna génn ci bokkaal dugg na ci tawxiid mooy mbëgg Ibn Taymiya loolu waxu ne man toxal na ko ci moom ci téere bi tuddee al jalasatu tullabiya fi sharh al wasitiya ci pas 30 nanga waaye téere bi moom nii la ko tuddee maanaam atharu daawati al wahabiya fi l islaahi ad diini léegi boo àggee ci téere bi ci njëlbeen gi mi ngi lay wax ne la nee na al wahabiyatu nisbatun ila al imam al muslih cheikh al islam Muhammad ibn Abdul Wahhab nii la ko waxee maanaam kilifa wahabiya gi taalif téere nee na ak wahabiya boo ko déggee mooy ab daawa la boo xam ne kiñ koy askanale daawa la boo xam ne ki ko fondé mooy imam boobu nga xam ne mujaddid maanaam da doon yeesal te mooy Muhammad ibn Abdul Wahhab nii la ko waxee nga xam ne nëbb ko làq ko kon jox naa la ñeent texte ci ad-Durar as-Saniyya joxal naa la beneen texte ci téere bi de atharu daawati al-wahabiyya fi al-islah ad-dini mu ne al-wahabi nisbatun ila al-imam al-muslih tayib yemul ca loolu maanaam am na ku ñuy wax Muhammad Shuway'ir daa taalif ab téere xam nga ñu ko tuddee tasxiixu xata'in taarixiyyin xawla al-wahabiyya maanaam corrigé waat ay njuumte ay faute historique maanaam corrigé ay faute historique maanaam ay njuumte taarixiyyan yu aju ci wàllu mboor ci biir daawa bi di wahabiya te moom salafiyya nga xam ne moom moo tuddee daawa bi daawa wahabiya Abdul Aziz Ben Baas boo demee ca fatawa Nuur Darb dañ ko laaj mu ne wal xaqu anna alwahabiyata jacala salafa saliha shamaacatan allaqu alayha ma yuriduna min aqaidi wa afkaarin tamaman kama sanaca min qabl Ibn Taymiya nii la ko wax Ben Baas rahimahullahu azza wa jalla dañ koo laaj mu ne li wér te wér mooy wahabiya ab kuréel la boo xam ne daa jëli salafu saalih def pas-pas salafu saalih def ko ab sondeel tegu ca yoon wax di jaamu suñu borom bi azza wa jalla maanaam moom nii la ko waxe nga xam ne moom moo tuddee wax ma ay wahabiya Ben Baas boo demee ci fatawa Nuur ala Darbi ci volume 3 page 153 Ben Baas nee na fal wahabiyatu hum hada al wahabiyatu du'aatun ila tawxidillah nee na wahabiya boo ko déggee mooy ñooñu nga xam ne dañuy woote jëme ci tawxid kennal suñu borom bi azza wa jal maanaam ñooñu di woote jëme ci kennal suñu borom bi azza wa jal Ben Baas nee na moom mooy al wahabiya Ben Baas boo demaatee ci fatawa Nuurun ala Darb ci volume 1 page 24 nee na amma al wahabiyatu fa hum atbaau cheikh al imam Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulayman ibn Ali at-Tamimi rahimahullah fa huwa imam mashhur nee na wahabiya boo ko déggee mooy ñu topp Muhammad ibn Abdul Wahhab maanaam Ben Baas nii la ko waxee maanaam sincèrement bi kulli arixiya sarahatan ne ñun daawa d'accord lañ tuddee ba xam daawa bi daawa bu wahabiya yemu ca loolu Ibnu Uthaymin ci fatawa Nuurun ala Darb moom it noonu la wax nee na fa inni uballigu saamiin Ibnu Uthaymin nee na fa inni uballigu saamiin bi anna alwahabiyata laysat madhaban mustaqillan aw madhaban xaarijan an المذاهب الإسلامية بل إنها حركة لتجديد من دثر من الحق وخفي على كثير من الناس فهم في عقيدتهم متبعون للسلف محمد بن صالح بن عثيمين رحمه الله عز وجل نينا في فتاوى نور على الدرب ولا مجموع الفتاوى مع الوهاب أي رسائلهم نينا ما يخمل لنا دعوة وهابية بي دو مذهب بيس waaye benn mouvement la boo xam ne daa jóg ngir yeesalaat l'islam nga xam ne nii la ko waxee kon maanaam yéen a tuddee seen bopp ay wahabiya ba pare wëlbati ko naan ne ceeñe noonu ñoo nekk carrière Ben Baas tuddee na ko d'accord na suñu daaw bi daaw wahabiya la Ibnu Uthaymin d'accord loola ñeenti texte ngi nii ci biir ad-Durar as-Saniyya wala lu ko ëpp ñu wax ne ñun ay wahabiya lañ comme ni ko waa ji waxee sànq waa ji ne woon na naam hada huwa diinuna bihamdillah diinul wahabiya huwa diinuna
nga xam ne dafa leer nañ nga xam ne dañ koy taalif ay téere carrément ay téere loolu doyut am ko ñu wax Souleymane ibn Sahman mu taalif ci ab téere tuddee ko alhadiyatu sunniya wa tuhfatu alwahabiyati najdiya noonu la ko maam téere bi noonu la ko tuddee alhadiyatu sunniya wa tuhfatu alwahabiyati najdiya nii la tuddee téere bi carrément nga xam ne boo àggee ci téere bi carrément duaat yi nga xam ne ñooy woote ci seen manhaj boobu duaatul wahabi duaatu tawxid duaatul wahabi la leen tuddee nga xam ne ñoom ñoo tuddee seen bopp ay wahabiya wax ne ñun suñu daawa bi daawa wahabiya la noonu lañ ko waxee waaye yemu ci loolu bu ñëmoon ci loolu day neex ki ci gën a moom xorom moom nga xam ne moom daanaka jëfandikoo na 24 fois ci téere bi baatu wahabiya d'accord na ñun suñu daawa bi ñun ay wahabiya lañ xam ne ñoom ñoo ko tuddee seen bopp mooy Khalil Harras dafa taarif benn téere boo xam téere bu gàtt la maanaam téere bi xam nga nan la ko tuddee alxarakatul wahabiya maanaam mouvement wahabisme subhaanal malikil quddus nii la ko tuddee daan nañ d'accord ne ñun ay wahabiya lañ Khalil Harras nag bindkat la ci daawa salafi almanhaju salafi bokk seen mu fa sharx na alkaafiru shaafiya bi ibnu qayyim ibn aljawziya rahimahullah sharx na ko moom téere bi yaakaar bëriwut 79 pages la da ci doon tontu ku ñu wax docteur Mouhamed al Bahi def naa ne moom la mais ci téere bi page boo ubbi ñaari page boo ubbi moom dana d'accord te daawa bi daawa wahabiya la xaaral jël ci ay exemple yu tuuti rek ngir xam na ni xoolal ci page 44 demal ci téere bii tudd alxarakatul wahabiya nga xam ne ab maam fóore ju mag ca daawa salafiya moo ko taalif muy docteur Khalil Harras rahimahullah nee na ci page 44 nee na naam inna alxarakata alwahabiya lam tatawarrad maa alchia fi taqaarubi mad'um d'accord suñu daawa bi di daawa wahabiya xaraka bi di wahabiya duggut ak chia yi di jàppalante ak ñoom ci taqaarub boobu ak jegante daal yu tuddi jamaatu taqrib nga xam ne moom idéologie bi mu bokk moom la tuddee jëm alwahabiya benn ñaar ci page 44 mu ne fa nahnu la nacrifu lil xarakati alwahabiya mawqifan xaasan min alchiati gayri mawqifi ahli sunna maam d'accord na fii ne daawa bi moom maanaam xaraka bi xaraka wahabiya la ci page 43 mu ne bi muy dingat docteur Mouhamed al Bahi mu ne ko da ngaa juum ñaari yoon dafa juum ñaari njumte ne xataun ala ibni taymiya wa xataun ala alxarakati alwahabiya ñett noonu la koy toppee ci téere bi boo demee ci page 30 ay 30 nangam da ngay gis ne jëmmi daawa bi moom daawa wahabiya la koy tuddi maanaam daawa bi moom daawa wahabiya la koy tuddi boo demee ci page 30 xam nga lu mu wax dane inna alwahabiyata lam taqum lilijtihaadi fi lfuruu walakinaha qaamat li tasxiix al usul fa inna alfuruuca amruha hayyin ne daawa bii di daawa wahabiya jugul ngir def ijtihaad ci masala banqaas yi waaye daa def ngir wéral pas-pas yi noonu la ko waxee nga xam ne dëbb ko làqu ko waaw léegi bu fekkee nag yéen a tudd bu fekkee maanaam yéen a tuddee seen bopp ay wahabiya maanaam bu fekkee da ngeen koy bañ wala ki leen wooy ay wahabiya ngeen ne dana bëgg nangam da ngeen dem ci seen sëriñ si waaye yéen a ko bind maanaam yéen a bind d'accord na tuddee seen bopp ay wahabiya maanaam ahlu sunna fekk leen ci waaye bu leen ne seeni adversaire ñu ñoo ne ko tuddee boo demee ci téere bii ma lay wax ci page 33 mi ngi naan ko fa ayna idan tilka alxusumatu almadhabiya fi lxarakati alwahabiya nga xam ne ma xaraka bi wahabiya la ko tuddee boobu téere bi tuddee na daawa bi wahabiya lu mat 24 fois wala lu ko ëpp man li ma ci enregistré yaakaar naa 24 fois lay tolloon waaw maanaam ajib dafa doy waar maanaam tuddee sa bopp wahabiya pare nit ñi di ko tuddee maanaam say adversaire moo xam am ci ñoo xam ne ci sunna man nag wax dëgg yàlla damay leeral rek man wax dëgg yàlla man du ma leen wooye ay wahabiya man ay adiyaa salafiya laay wax waaye du ma wax ay wahabiya gannaaw da ngeen koy bañ waaye yéen ko tuddee seen bopp bu fekkee da ngeen koy bañ kay waru leen ko tuddee seen bopp pourquoi ngeen tuddee ko ci seen téere mu ne faax ne gañ ba pare ngeen wëlbatiku naan ñi lañ koy woowee mooy seeni noonu wala seeni adversaire xam nga loolu daa xaw a day war ci même téere bii nga xam ne moom la xëy xaras bind nga xam ne salafiyé la nga xam ne moom comme li wax sànq lu mat 24 fois wala lu ko ëpp dak tuddee na boppam ak wahabiya ne ñun suñu ay wahabiya lañ ci page 67 docteur Khalil Harras nee na bi muy tontu docteur bi dafa wax wa kadalika ziyaratu jalalatihi al axira li faransa allati kasaba fiha li qadiyati al arab
لا تأييد فرنسا وحدها بل تأييد مجموعة دول أوروبا الغربية. من هذا قليل من كثير مما قام ملك الوهابية، مما قام به ملك الوهابيين. نقول لكم تدي تميم تيري بيسح ميجي وخني الدولة السعودية تدين الوهابية لجامو يلا نقول لكم الدولة السعودية تدين الوهابية لجامو سنبر عز وجل كبير خير. waaye am na lu gën a leer ba àggee ci biir téere mi ngi naan ko wa maanaam wa kadalika lam takun alwahabiyatu fi yawmin min ayami sun'atan wala ihtirafan bal kanat da'wata rajulin tajarrada min kulli hawan wa asabiyatin thumma qama biha mukhlisan لربه لإنقاذ أمته لما تردد فيه من ردغات الضلال. neen wahabiya da'wa bu waajoo xam ne da'wa benn waay la joo xam ne daa jóg ngir futtiku dañ ci lépp luy bànneex ak parparlu ngir xet li diine islam. maanaam boo ko toppee ni day bëri téere bi dafa bëri ñu tuddee seen bopp ay wahabiya jox laa la kon ay référence nga xam ay téere lañ ci taalif spécial ad-durru sanni loolu dana fa xaaj boo demee ci fatawa nuru en darbi d'accord nañ ñoom ay wahabiya la. kadalika boo demee majmu' al-fatawa wa rasail bu Ibn Uthaymin d'accord. boo demee ci atharu da'wati alwahabiyya moom it kadalik Mouhamed Hamid al-Fiqi. boo demee ci alhadiyatu sunniya Cheikh Mouhamed Salman. boo demee ci alxarakatu wahabiyya bu Khalil Harras ñoom ñëpp d'accord na ñun ay wahabiyya lañ. jamonoy Mouhamed Abdul Wahab lañ ko tàmbali soo njëytee ji ñu ne ñun ay wahabiyya lañ. wax léegi gannaaw yéen a ko tuddee seen bopp nag wax dëgg yàlla maanaam man damay atte diggante damaa nekk xakam diggante ñaari kuréel yi. maanaam yéen a tuddee seen bopp ay wahabiyya maanaam fi ñu damaa neutre damaa nekk ab atte ab arbitre ci diggante ñaari kuréel yi. yéen a tuddee seen bopp ay wahabiyya ay wax ko ay yoon contexte yi ma génne wax dëgg yàlla bu leen ne ñii ñoo ko fent waaye déedéet yéen a ko tuddee seen bopp yéen a tuddee seen bopp ay wahabiyya nit ñi tuddee ko yéen a ko d'accord loolu benn. ñaareel bi mooy léegi li ci gën a xorom mooy ginnaaw bi ngeen tuddee seen bopp ay wahabiyya pare d'accord loolu pare da ngeen wëlbati ko bëgg koo défendre naan yéen da ngeen a juum bu fekkoon ni yàlla daa fel seen lamiñ waaye bu fekkoon ni suñu borom bi azza wa jalla fel seen lamiñ da ngeen ñi woowee al muhammadiyya ndax yéen ki ngeen ñi askanale Muhammad la tudd Abdul Wahab baayam la waaye moom tuddut Abdul Wahab ki ngeen ñi askanale Muhammad la tudd mooy Muhammad ibn Abdul Wahab. léegi pourquoi ngeen ñi askanale al wahabiyya te ngeen war a ñëwee al muhammadiyya xam nga loolu dafa xorom xam nga loolu daa xorom. bi ci njëkk mooy loolu li ko waral mooy ñàkk xam luxal arabiya. ñu bëri ñoom am na ci ñoo xam ne dañ dul xam dara ci luxal arabiya ahkaamu nisba moom dañ waxuma ku xamut dara ci daanaka règlement yi ak tënk-tënk yi waxuma la ak ahkaamu nisba ci grammaire. am na ci ñoo xam ne nag moom danañ xam luxal arabiya mais dañuy fattu maanaam suñu borom da leen di nattu ñu fàtte duñ teewlu. dañoo xamul ne nisba ci jëmbam bu caagi di nit ki boo koy nisbaal force dañ koy nisbaal ci autoram. loolu borom Ibnu Malik Ibnu Aqil rahimahullah azza wa jalla ci sharh Alfiya Malik mi ngi ciy feram fàcce lu leer. nit ki mën nga koo askanale ci jëmmu te jëmmu jooju doo ko askanale ci autoram waaye ci askanam koy askanale. exemple maanaam ash-Shafi'iyya kon Nawawi fan lañ ko askanale ci madhabu Shafi'i lu ñuy wax Shafi'i la. Ibn Hajar noonu Ibn Hajar al-Haythami rahimahullah azza wa jalla noonu Suyuti noonu Biqaa'i noonu Saxaabi noonu maanaam borom yi nga xam ne dañ leen askanale ci biir al-Izz ibn Abdissalaam noonu Abi Ishaaq Shirazi noonu ñii buñ neex dañ naan ñii day ay Shaafi'iyya lañ. pourtant kan lañ leen askanale ndax kañ leen askanale moom Shaafi'i la tudd abadan al-imaam Shaafi'i tuddul Shaafi'i moom Muhammad la tudd Abi Abdillahi Muhammad ibn Idris Shaafi'i maanaam Shaafi'i aw askan la bu bokk ci biir silsila turam. léegi nag borom xam-xam yi ñëwaat ci ginnaaw topp ci manhajam buñ leen askanale imam Shafi'i mii duñ leen askanale comme si que maanaam lan moo tax dañ leen wax al muhammadiyya xanaa bu fekkoon ni li ngeen wax wér na kon Shafi'i yi kenn war a wax Shafi'i kon dañ naan Nawawi muhammadi la Ibn Hajar muhammadi la Izz ibn Abdissalaam muhammadi la Shirazi muhammadi la diw ak diw comme borom xam Shafi'i yi ak ñi nga xam ne ay borom xam te nekk ay awaam wala xamuñu lu bëri ci diine te tey jaamoo suñu borom azza ci madhabu Shafi'i lu tax lu ñuy wax ay muhammadiyya te pourtant keneen askanale Muhammad la tudd askanale wuñ leen turu Shafi'i askanale wuñ leen doomam waaye aw askan la ñu askanale loolu benn.
ñaar alxanaabila wala alxanbaliya kan la ñu ne askanale الإمام أحمد بن محمد بن حنبل ابن هلال الشيباني رحمه الله عز وجل إمام أهل السنة والجماعة léegi lan moo tax bu ñu leen askanale ci imam Ahmad lan moo tax ñu naan alxanaabila wala alxanbaliya te kiñ leen askanale moom Ahmad la tudd baatum xanbal bi kooku xanbal maamam la Ahmad ibni Muhammad ibni Hanbal maanaam xanbal maamam la pourquoi ñu askanale wuñ leen ci Ahmad wax al ahmadiya maanaam ñi ci bokk ñoom ibnu Jawzi nga xam ne ay xanaabila lañ ay ibnu Jawzi ak ibnu Aqil ak ibnu Rajab ak Cheikh Ibn Taymiya ak ibnu Qayyim ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci ñi nga xam ne ay xanaabila lañ ak ci Barbahari lan moo tax waxuñu al ahmadiya waaye ñu wax ay xanbaliya wala xanaabila bu fekkoon ne loolu maanaam foofu ngeen bëgg a daw laqatu fa bu fekkoon ne loolu am laqatukaay la kon dañuy wax al ahmadiya kon dañ naan kon nisbatu al xanbaliya wala xanaabila du wér mais lan moo tax borom xam yi di ko itlaq def ay nanga waaw loolu la ñuy wax alxariqu yataallaqu wala bi xuyuti xamar maanaam bu fekkee ni da ngay lab lépp loo jàpp ne war na la mën a xett rek da nga ciy jàppandu donte ceeñeeri jant bi tàmp na ci géej gi sax di nga ci jéem a jàpp ne da lay musal al ashaira la moo tax kañ leen askanale pourtant tuddul ashari de kañ leen askanale Ali ibn Ismail la tudd waaw askanam boo ko toppee ba ci ay maamam day teere ci al ashari Abul Hasan al ashari ay maamam maanaam ci ay maamam lañ koy askanale mais teewul ñi topp ci moom ay ashaira lañ leen wax yàlla kon al karramiya Muhammad ibn Karram lañ leen askanale kon wax ne yéen muhammadiya ngeen ñu war a wooy waaye waruñu wax al wahabiya ndax turu baay ji la loolu ak ñàkk a xam la ak it taxabut ak dàngang ci loo xam ne xàmme woo ci ak naga ak gileem la tey ñetteel bi mooy li ci gën a xorom mooy dañ naan yéen da ngeen ñoo bëggoon a xas far tagg ñu ndax yéen al wahab ngeen ñu askan te tur wahab te tur yàlla yi la bokk xam nga loolu dafa xorom maanaam ñoom day jàpp ne turu yàlla wi ci jëmm maanaam xam nga loolu sax bu fekkoon ne ñoom comme li ma wax sànq maanaam yéen ko tuddee seen bopp xam nga gën a yéen ñi ko tuddee seen bopp nit ñi di leen ko woowee ngeen bëgg dal tur wi naan yéen da ngeen ñoo bëgg a xas far tagg ñu ndax al wahab ci tur yàlla yi la bokk d'accord al wahab daa bokk ci tur yàlla yi ibn al qayyim wax na ca kaafiyatu shaafiya nee na wa kadhalika al wahaabu min asmaihi fanzur mawahibahu mada al azmani ahlu samawati al ula wal ardi an tilka al mawahibi laysa yanfakkaani rahmatullahi alayhi kon alwahaab maanaam alwahaab daa bokk ci turi suñu borom bi azza wa jal loolu moom d'accord nañ ko waaye kan moo lañ wax nit ki saa boo ko askan aw tur yàlla rek da nga ko jublu tagg bu fekkoon ni ci jëmmam ku leen woowee alwahaabiya da leen tagg ci tur wahaabi moo la jublu xanaa kon alquraaniyuun moom xanaa kon dañ leen tagg alquraaniyuun xoolal tur ba leen askan alquran nga xam ne moo gën a sedd alquran maanaam kala ñoom Mbàkke Saaxo tappalekat yi ñoom Mbàkke Saaxo nga xam ne dañuy caaxaan rek ay ñoom ak ñi jiitu Mbàkke Saaxo Abdoulahi Diaklara weeg Seyd Ahmad Xaan ak Ghulam Ahmad Barwis ak Mouhamed Xaafid Aslam Mouhamed Ramadan Mouhamed Ali Heshmet ak ñu demee noonu nga xam ne ñoo daan woote ci lii Mbàkke Saaxo di woote ci Sénégal te pourtant kuréel boobu ñëpp ay qur'aani yun lañ leen woowee ndax danga naa aw tagg la te pourtant tur wi ñu leen woowee sell na lool maanaam alquran maam loolu nisba la rek nisba la ki la ko wax mën na laa tagg mën na laa jubloo tagg mën na ko bañ jublu te en général li gën a bëri sax mooy jublu la tagg daa xam ne nii rek la mën nii lañ la mën a woowee ndax nii lañ lay xamee ndax boo nee yaay ahlu sunna moom day mel ni man bokk ma ci ahlu sunna te maa génn ci ahlu sunna en général ki la koy wax centre ne jëm mi ngi lay tagg ci tur wi donte bu fekkee mën naa am nag waaye bëriwul kon al wahab daa bokk tur yàlla yi loolu dëgg la waaye du caagee nekk ki faa boo ko nisbalee aw tur wu sell rek kooku ci jëmmam da nga ko jublu tagg déedéet bu doon loolu la alquraniyuun ñi leen woowee alquraniyuun nga xam ne ñoom bu doon loolu la albatiniyuun ku ne xam ne ni batin daa bokk ci tur yàlla yi walzahir wal batin alzahir wal batin daa bokk ci tur yàlla yi am na kuréel bi ñuy askanalee albatin di leen woowee albatiniyuun te batin daa bokk ci tur yàlla yi te kuréel boobu ñoo yées ci kuréel yi qaramita yi ca ñoom la ñu bokkoon ismaili yi ca ñoom la ñu bokkoon ñu gën a yées ci kuréel lislaam yi nga xam ne ay ate lañu woon ay kéefar yu ñuul kukk daan rey nit ñi te al batiniya lañ leen daan woowee al imam al Ghazali téere bi leen taarifal bu ko tuddee fadaihu al batiniya wa kadalika al imam al Baqillani ci téere bi tudd
kashful hatkul astar kashful asrar wa hatkul astar gis nga albatiniya la nu woowee kon loolu da aw laqukaay mooy liñ leen waxoon la waxoon laa lay waxaat alxariqu yataallaq wala bi xuyuut alqamar kon foofu du ab laqukaay sëñ bi noonu ngay fekkee kuréel yi bari ñoo xam ne dañ leen askanale nangam waaw الزيديون الزيدية كان لن أسكن له زيد بن علي بن حسين بن علي بن أبي طالب مو لن أسكن له قولوا باخ مهلا لا ما نم تيود أم نج انحراف نون كيوتا بيش ñeneen kon ñaari làqukaay yi du ay làqukaay loolu mooy li wér kon daal li ma bëgg a leer rek mooy baat bii di tur al wahabiyya ñi adiya salafiyya ñoo ko bind ci seen téere tuddee seen bopp ay wahabiyya d'accord ko seen adversaire ñëwi daal di leen ko woowee loolu mooy li wér wa hada al qadru kifaya wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira